salaamaaleykum sama gars maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm alhamdulilah ñoo ngi si jàmm macha allah donc tey dañoo ñëw exactement pour expliquer leen nu ñuy créer chaîne YouTube donc ñun am nañ chaîne YouTube ba pare et tout mais dañ leen di woon exactement comment avoir une chaîne YouTube parce que ñi si gën a bëri am nañ chaîne YouTube sax te xamuñu ko donc sooy utiliser YouTube am nga adresse email ba pare donc sa nu koy sax pour avoir une chaîne YouTube dina xaw a yomb pour yéen quoi il suffit ngeen am adresse email rek fii ngeen di ñëw fii ci kaw fii fi ngeen di gis nii foofu ngeen di bës soo leen ko bësee seen tur donc soo leen bësee foofu kon maa leen ko expliquer soo leen bësee fii di ngeen gis seen tur adresse email mooy feeñ ci kaw donc fii fi ngeen di gis nii dañ leen di ne votre chaîne fii YouTube Studio pour ngeen xool seen données chaîne et tout donc soo leen xasee ba am adresse email YouTube daf lay imposer pour nga am chaîne parce que pour nga mën a participer mën a commenter une vidéo YouTube wala nga mën a liker wala des fois nga bëgg na abonné dañ leen a d'abord nga am chaîne YouTube créer chaîne YouTube yomb na da ngay ñëw dugg def sa ay paramètres et tout mais léegi dama leen di woon exactement chaîne YouTube bi soo ko amee nu muy mel donc bàyyi ma dugg foofu ma woon leen bàyyi ma dugg votre chaîne gis ngeen man sama chaîne y a rien j'ai écrit mon nom sama adresse sama tour moo fi nekk ainsi de suite léegi cette chaîne bi soo leen ko bëggee modifier vous avez plein de choses soo bëggee dugal vidéo YouTube boo xam te ne yaa ko créé fii ngay ñëw création bu ngeen di gis nii nga bës fekkee vidéo da nga ko def lu yàgg nga dugg comme fii créer une short mooy vidéo bu ndaw mettre en ligne une vidéo mooy maanaam vidéo bi da nga koy importer sa galerie et tout passer en direct mooy maanaam direct da ngay bës nga nekk en direct expliquer loo nar a expliquer après nga jàll donc loolu la quoi mais modifier la chaîne la ñuy ñëw gis ngeen tur bi mën nga ko changer description mooy maanaam yow sa chaîne bi lan mooy njëriñam loo bëgg a def et tout mën na doon chaîne YouTube boo xam te ne sax doo def dara da ngay like rek et aimer et tout ay gérer mes abonnements privés et tout donc fekkee ak téléphone lii rek nga mën a am comme ay fonctionnalité donc gis ngeen am nga possibilité changer photo bi am nga possibilité changer photo bi fii mais fekkee ordinateur ngeen yor ba seen chaîne YouTube taxaw vous aurez plus de fonctionnalités yoo xam te ne macha allah mën ngeen ko am donc c'était ça et n'hésitez pas à aimer et à liker cette vidéo c'était Goudiaby Tuto et merci beaucoup.